wal fajri génération bi ay ñoom. Aliou Ndiaye foofu laa ndayee ñoom def waxtaanu fajar ca fekk Sidy Lamine Niass amagul sax télé ca fële ginnaaw IPG ñoo ñëpp laa xamoon après lañ croisé ñëwal fajri kenn fa dem fii kii daaw leen dégg ci yi léegi nag seen business a tàmbalee yàqu dernière nooyi lay nekk dañuy fi taxu rek. li olof naa dañoo toj le. dañoo toj le koo gis mu naan la Diomaye baax Sonko moo compliqué sa business a tàmbalee yàqu. notel loolu benn. waaw bi topp mooy Bougane. waaw kaaw Bougane. mu mel ni da nga cee bëgg def taxaw. waaw xam nga lu tax lu xew. waxuma li mu nekkoon son patron. léeg-léeg mu ne gars yi juuti rek lañ fi nekkee moom mi juuti salaire ñi muy liggéey ba pare dugal ko ci poosam nag. ah bon. waaw da doon dagg salaire gars yi ne mu ngi dem yóbbu ko fay impôt non. léegi dara demul kon yow da nga ma fekk si ndax démb fii laa toog ma gis ñu ne yebal na ab bus ne journaliste bu ngeen pare building administratif yéeg lañ ca oto ba ngir ngeen ñëw sama conférence de presse man ma ne j'ose espérer que yow Bougane kër gi nga yore amul sa benn emploi goo xam ne nekkoo ak moom en règle te yow nga liggéeyandoo ak Bougane nga ne lii dund nga ko ak moom. waxuma la dara événement da daan xew foofu pour oto bu lay yóbbu rek problème la. wala nga tourné ba pare. nga toog fa ba timis doo gis oto bu lay jël si. kon xanaa tey la ci politique la nekk comprendre nañu du mu personnalisé. mais li ma leer ba leer. xam na ne suuf si mu yore yëpp mu ngi ci kanamu Diomaye ak Sonko fi immeuble mi nekk xam nañu nan la. waxuma nu mu ko amee baax na wala baaxul de. maîtriser nañu wàllu foncier Bougane teg ko nii seen kanam. maîtriser nañu gis na est-ce que xam nga ne su ma juumul bi mu naan Macky Sall da ko bëgg a daaneel. Diomaye bokkoon na ci inspecteurs yi doon ñëw di def réduction kii bi. contrôle comment dire encore. redressement fiscal waaw redressement fiscal bi. Diomaye ñëw na fa 2 fois su ma juumul. ci moom waaw su ma juumul. Diomaye dafa xam dossier waa ji. ba pare fax mu nekk président xam na lu tax muy xataraayu. gis nga fi mu nekk nii day nappaate. xam nga léeg-léeg nga dee koo xam ne da leen leen bu dee da lay dóor da nga koy njëkk dagal saaga. pour mu xam ne kon dafa mel ni gars yi xamante nañ. ñun ñoo xaw a réer ci mën naa la wax ne mën naa jox misaal imaginer ma jox la image. bu Bougane di génne di conférence presse. Diomaye Sonko dañuy ree. dañ toog di ko ree nii dañ koy seetaan di ree rek. xam nañ lom. dossier yi mu ngi seen loxo. affaire fiscalité Bougane mu ngi ci loxo Diomaye ñëw na fa est-ce que. mais bi yoon politique la woote te nee na dafa bëgg vraiment dem assemblée nekk député défendre intérêt réew mi léegi ab yow ban lecture nga am ci démarche politique gu Bougane. parce que ak ci ñii mu bëgg jàmmaar lool ba jàpp ni ñii ñi fi nekk mënuñu moom jàpp na ni yor na solution yor na ay pexe. Bougane d'abord soo ko jàng psychologiquement kenn du ko jiite. loo bëgg wax foofu kenn du ko jiite dafa am ni ñu mel noonu. ngeen loolu na leen yàlla bindee ñu nangu leen ko rek mooy genre Abdou Karim Gueye moo namee kenn du leen jiite mën nañ bokk ci groupe nag mais lu ñu njëkk a def imposer seen xalaat su doxul ñu génn dafa am yàlla bindee noonu même ci conseil comment dire conseil pédagogique nii. école à l'école. bu ñu lay wax ne. nga toog ci tawa bi conseil pédagogique bi. ñiy participer am na ko xam ne day bavard kenn day timide kenn day imposer xalaatam kenn du bëgg day jàpp lu ma. ñooñu ñëpp da nga leen di xam nooy def ak ñoom. catégoriser leen parce que ci biir jeete am na ko xam dafa timide am ko xam dafa bëri wax. am ko xam dafa ragal a wax. dafa am ñoo xam ne ñi yàlla da leen bindee da nga leen ko nangul nag sinon doo jubóog ñoom Bougane kenn du ko jiite xanaa Bougane nga toog moom du ko jox sa xalaat pour mu jël ko difficilement la day dem ba ñàkk pexe doog a ñëw ci yow. mais da nga am mbetteel ci nit ki par rapport ak ki nga xamoon jamono ngee collaborer. maanaam dama bëgg wax foofu ne. ni mu mel ci biiram mënul politique loolu ku mel noonu doo politique mënoo politique doo yor dara. ok maanaam loolu mooy défaut bu dañoon rek mën naa ñëw. parce que boo xoolee Bougane lu muy wax yépp ci boppam la ne du génn boppam. ok sama sac bu ñuul beeg sama montre beeg samay milliards ak. ñooñu tubaab di wax naan dañoo am problème ak seen ego quoi. voilà maa employé ay commune Sonko mosul employé kenn ak li ma def ci réew mi ak wóor naa ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax